asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw taw yi démb daanaka ci talaatine bi àllarba tey gi taw yi mi ngi wëy ba léegi ci sowu dëkk bi rawatina ci li ko dalee Ndar jàpp boori Ndakaaru waaye tamit ci Petite Côte bi jàpp boori Casamance foofee la ñuy yaakaar taw ci guddi tey bi waaye bu ñëwee ba ëllëg ci alxames bi asamaan si dana commencé dal bu baax jant bi nag moo fi gën a fës mu jàllee ci leeral xibaar yooyu la image bi mi ngi ñuy won ci guddi tey gi le ni ñu koy gisee ay niir yoo xam ne dina jóge biir Guinée wala yaan nag jugu biir Casamance wala yeneen i niir yoo xam ne danañ jóge ci géej bi nag jàll nag ci li nga xam ne mooy Dakar jëm boori Ndar ay niir la yoo xam ne dana indi taw ak i dënnu ci gox yooyu le bu jàllee ci guddi tey gi le gis nañ que ni ngelaw li nga xam ne moom moo doon indi taw bi di jóge bëj Saalum ak sow moo fi desandi ba léegi daanaka ci gox yu bëri ci réew mi ba tax nañuy yaakaar ay taw yu ànd ak dënnu ci bëj Saalum réew bi rawatina boori Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda jug nag ci boori Saalum jëm nag ci nga xam ne mooy Petite Côte bi ba ci Ndakaaru foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw ci guddik tey bi maanaam taw yi sax tàmbale na ci bëccëg gi bi ñu demee daanaka bëccëg gi jëm ngoonuk àllarba bi waaye dina wéy nag ci guddi gi waliyaan nag ba boori Ndar asamaan si daal dana dal ci guddik tey gi le diggante Podor jàpp Linguère ak Matam ba Bakel waaye itam diggante Tambacounda ak Kédougou maanaam ci penku réew mi asamaan si dana fa dal bu baax ci guddi tey gi le température yi nag dana diggu doomu dana dalee ci 22 degré ci yenn gox ci bëj Saalum bi jëm nag ba 20 degré ak juróom benn ci nga xam ne moom mooy Louga diggu dëkk bi température yi dana dalee ci 20 degré jëm 20 degré ak juróom bu njàllee ba ëllëg ci xibaar yi ba léegi asamaan si dana dal bu baax jant bi dana fës ci diggante bëj gànnaar rek penku foofee sax température yi dana fa kawe lool ñu ngi fay xaarandi fanweer ak juróom-ñeent muy température bi gën a kawe ci boori Linguère waaye fanweer ak juróom-ñett ci diggante ci boori Podor fanweer ak juróom-ñaar ci boori Matam waaw danañ ami niir nag asamaan si dana ami niir li ko dalee Ndar jàpp Louga jëm nag ba boori Tambacounda waaye du ay taw lañ fay yaakaar température yi dana fa xaw a kawe waaye duñ ko mën a méngaleeg li nga xam ne mooy xew ci bëj gànnaar ak penku feene ci diggante digg dëkk bi foofu ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré juróom waaye ay taw la yuy wëy nag ci bëj Saalumu réew mi rawatina ci boori Casamance taw yi dana fa wëy ba léegi ci ëllëg ci alxames bu ñu jàppee alxames si ngoon jëm ba guddi si dana waliyaan nag daal li nga xam ne moom mooy boori Kaolack jàpp Nioro ak Petite Côte bi muy Mbour ak Dakar tam ñu ngi fay yaakaar ay taw waaye ci Petite Côte bi nag taw yi dana gën a néew que li nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci boori Casamance ci tënk rek guddik tey bi le muy guddik àllarba bi jëm alxames ñu ngi yaakaar ay taw ba léegi ci sowu dëkk bi rawatina boori Casamance jàpp Saloum Petite Côte bi ba fi nga xam ne mooy jëm boori Ndakaaru ak jëm Ndar waaye bu ñu demee ba ëllëg nag asamaan si dana dal bu baax taw yi dana desendiku ci boori Casamance ak ci boori Saloum bi waaye fudul foofu nag asamaan si dana dal bu baax jant bi moo fay gën a fës mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaar bi météo jërë ngeen jëf